sant yàlla tàgg ko julli ci yonante bi ni leen nag ku ci bëgg a dëpp mën ngaa dëpp ci guddi gii digal naa la nga dëpp ndax nit ñi man mii lañ soxla waaye yéen soxla wuñu leen suñu ma jotee rek am nañ liñ bëggoon kon ku bëgg ñibbi rek mën ngaa ñibbi am nga ndigal waaye mbokk yeeg doom bàyyi yépp maase ni ko mukk yàlla buñ des sa gannaaw yàlla bu nu yàlla won lu nu naqari ci yow Ousseynou fanaan moo ñim àndal guddi gépp di julli di jéggulu yàlla di ñaan yàlla di toroxlu fas yi armo bi di leen wër di leen garde bi bët setee ba Omar ibnu Saad di julli suba muy bisu aljumaa di bisu Ashura fukki fan ci weeru Tamxarit ci la taxaw nag ngir xeex ak Ousseynou it julli moom ñim àndal ñu julli suba daal di Omar ibnu Saad waajal ab armom Ousseynou it waaj moom ñim àndal ñu daal di jàkkaarloo ci béréb boobu Ousseynou wax nañu ni bi ñu jàkkaarloo dal na ci ab xaymaam sangu laal gët daal di diwu ñen nag ci ñim àndaloon it daal di def na ni mu def am ñu ni waaw yéen lii ngeen def ci waxtu wi lu mu doon ka ñuy wax Xuseyn ka ñuy wax Yazid ibnu Xuseyn ni leen nit ñi day ba may doon ko nekk ba may doon màggat ñëpp xam nañ ne mosuma bëgg ay caaxaan waaye lii ñu def dañ ko def ngir bég ci lii ñuy bëgg a dem bég ci wujj gi ñuy bëgg wujj suñu borom ndax suñu diggante ko xoolul ayn dara newu fi lu dul dajeeg ñee ñu rey Ousseynou daal di war ci aw fasam daal di jàkkaarloog nit ñi daal di jël ab kaamil daal di koy teg ci kanam daal di woote moom Ousseynou ni yéen nit ñi déglu leen laabire gii ma leen di wax yéen nit ñi bu ngeen nangoo laabire gii da ngeen ci taxe lool da ngeen doon ñu taxe ñu am sax te it du ngeen am ci mën a yor waaye bu ngeen ko nanguwut nag da ngeen dajale seeni mbir ak seeni pexe yépp te fàq te bañ maa xaar ndax man kat inna waliya allahu alladi nasala alkitaaba wa huwa yatawalla saay yàlla mooy sama kilifa te mooy féete woowooy baxe mun leen yéen nit ñi seetaat leen seen bopp réglé waat leen seen bopp ndax yàlla na ci yéen ngeen di rey ku mel ni man mii maay doomi yonent bi sunu yonent te tey jii ci kaw suuf benn doomu yonent néew benn sëtu doomu yonent néew fi ku dul ma ni leen yonent bi sama maam di waxoon na ma maag sama mbokk Xasan ni ñaar ñii ñooy sangi waxambaane aljanna ndax du ngeen ragal yàlla ndax lii war dox seen diggante tuur sama deret wax leen ma yéen nit ñi ndax dama leen reyal nit ku ngeen bëgg a fayu ndax dama leen lekkal seen alal ngeen di ma ko topp ndax dama jam kenn ci yéen ngeen di ma topp jam boobee ñun ñëpp ñu ni cal kenn mënta wax mu ni leen bu ngeen ma bañee te ngeen ma bàyyi ma dellu fa ma jóge woon Qays ibn al-Ash'as ni ko lu la tee mën a wàcc ci àtte si doomu bàyyi ñoom duñ la def lu bon te doo gis ci ñoom lu dul lu baax mu ni ko mahaazallah yàlla tere inni ustu bi rabbi wa rabbikum min kulli mutakabbirin laa yu'minu bi yawmil hisaab yàlla tere yàlla na yàlla busal ci bépp aji réer joo xam ne gëm nga ñu daal di dox jëm si ci moom waaye foofu yi bi mu waxee xutba ba noppi yaram yi dafa daw ba am na ñoo xam ni dañoo daal di fàqe ca mbooloo mi lu mat fanweeri gawar yoo xam ni Harb ibn Yasid moom ci la bokk fàqe nañ ca mbooloo ñu topp si Ousseynou ñëw bale ko xàq ci loolu xew xar ni ko it su ma xamoon ni yéen ji lañ am kat kon ma àndoon ak yow yóbbu la woon ci Yasid kon dinaa woon nangu li nga ma waxoon waaye Ousseynou nangul ko ngànt fa loolu ku ne xam nañ ñaari armo yi tolloowuñ ci ab lim tolloowuñ ci dara waaye teewut suba gi lañ tàmbali di xeex ba tisbaar lépp
Xuseynu ak ñi mu àndal ñoo di gañe ngir ayu taru ngir kàttanu seenu ay ngir seenu njàmbaare ak nag dañoo doon deewoo ngir ne yàlla rek a fi nekk ak seen jaasi yi nag ñu xaru ci kaw ñooñu rek. waaye waa kër Ibnu Ziyaad yónnee di sàkkuwaat ay ndolleen ngir ni lii dafa doyut ndax lii dañoo xaw a jàmbare ba ëpp. Ibnu Ziyaad dolli leen lu mat juróomi téeméer nit ci tisbaar. Xuseynu wax ni nañu nu may ñu julli waaye kenn ci waa Koofa ni mukk déedéet loolu du mën a nekk. ba Xuseynu dafa julli ragal ak ñi mu àndal ginnaaw bi ñu xeex bu tar ba mbooloo mi nag jékki-jékki dajaloo bari lool ba agsi ci Xuseynu bi ñim àndal gisee ni nar nañu koo rey ñun ñëpp ñu jëkkante ñëw ci kanamam ngir jëkk koo dee balaa déggee agsi ci moom ñun ñëpp ñu rey leen ci kanamam ba mel ne Xuseynu képp des fa bi mu fa desee nag ku ñëw ba agsi rek dëppaat kenn na bëgg koo rey ndax ragal cër bi mu am ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaye ñu wër ko benn waaye bi ñuy wax Shimr ibn bil Jawshan di leen soññ naa leen rey leen ko yàlla na leen seen ndey yara dal rey leen ko ba benn waaye ni ko waaw ana lu tere nga mën ko rey yow mi Shimr daal di ànd ak mbooloo ñëw ñu wër Xuseynu mu di leen soññ naan rey leen ko ba benn waaye jekki-jekki rek caw ko jaasi ci mbagum di jor mi ku ñuy wax Sinaan ibnu Anas ñëw jam ko ab xeej mu daal di daanu radiyallahu anhu ku ñuy wax Xawli ibnu Yazid daal di wàcc daal di koy rendi dagg bopp bi noonu la ñu jëlee bopp Xuseynu yóbbu ko ci Abdullah ibn Ubaydullah ibnu Ziyad. jël nañ ci Jaafar ibnu Muhammad mu wax ni Xuseynu bi ñu ko reyee fekk nañ ci moom fanweeri jam-jam ak ñett jam-jami xeej fekk nañ ci moom fanweeri tawi jaasi ak ñeent. wax nañu ni Shimr ibn bil Jawshan mu àggoon na ci bëgg a rey Xuseynu mu ndaw Seynul Abidin boobu mu ngi tawat ba ku ñuy wax Xumayd ibn Muslim dox diggante ak loolu yi. rey nañu ci ñi àndoon ak Xuseynu juróom-ñaar fukki bakkan ak ñaar ñi àndoon ak Omar ibn Saïd ñu rey ci juróom-ñett fukk ak juróom-ñett. ahlul bayti rey nañ ci lu mat fukki nit ak juróom-ñett. Jaafar ak Xuseynu ak Abbas ak Muhammad ak Usmaan ak Abu Bakar ñi ñëpp doomi Ali ibn Abi Talib lañ. Xuseynu reyal nañ ko Ali mu mag ak Abdullah. Xasan rey nañ ci ay doom Abdullahi ak Qasim ak Abu Bakar. Abdullah ibnu Jaafar rey nañ ci moom reyal nañ ko Awn ak Muhammad. Xaqil rey nañ ci ay doomam Jaafar ak Abdullahi ak Abdurahman ak Muslim mi ñu reyoon jëkk lii di aksi ak Abdullah doomi Muslim ibnu Xaqil ak Muhammad ibnu Abi Saïd ibnu Xaqil ñëpp ci ahlul bayt lañ bokk. Imaam Ahmad radiallahu anhu wax na ni bi ñu andee bopp Xuseynu ci Ubaydullah ibnu Ziyad dafa yor ab bant di ko kocceel ci bakkan bi di wax ci taaram bi. Buxaari yi wax ni dafa fab ab bant di ko kocceel ci bakkan bi di wax ni musuma gis taar bu mel nii. jële nañ ci Anas ibnu Malik radiyallahu anhu mu wax ni bi ñu andee bopp Xuseynu ci Ubaydullah ibnu Ziyad dafa jël ab bant di ko kocceel ci ñaari bëñi kaw yi di wax ni jàppoon naa ni ku taaru la. Anas nee na ma ne ko danaa la wax lu la naqari tey de ndax lii ngay def de gis naa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam muy fóon fii ngay teg sa bant bi. nee na bi mu waxee loolu mu dal di zeenew moom ibnu Ziyad. ibnu Ziyad bi mu wootee ni nañu woo mbooloo mépp bañ daje
mu xamal leen ni leen yàlla defal nañu ak fatu ndax rey nañ Xuseyn mi ñëwoon ngir tasaare mbooloo mi tàqale seeni baat léegi ñu ngi ciy sant yàlla. ku ñu wax Abdullah ibnu Afif dafa jóg ni ko tuskar ñal na réew ibnu Ziyad da ngeen di rey doomu yonente yi di wax waxi siddiqoon yi ibnu Ziyad dafa jaar di joxe ndigal ca saasa ñu rey ko sëlëb ko mu joxe ndigal ñu jël bopp Xuseynu yónnee ko Yasid ibnu Muawiya mu ànd ak bopp yi nga xam ni moom lañ ko reyandoon wax nañ ne ba bopp ya àggee Yasid dafa dal di bëri dafa taxem mu daal di wax ni bëggoon naa nag ngeen topp ma ci lu ngeen di rey Xuseyn noonu ña ca des ci njaboot ga ak gone ya noonu la leen boolee ak noonu la leen Umar ibn Saad boolee ak ku leen garde ñu yéegal leen waral leen ñu jëm ca Yazid bi ñu robbee Xuseynu seen ñu daal di yuuxuwaat yëf yu tar jooy yu tar Zeynabu mi doon mbokkum Xuseynu di jooy di wax ne yaa Muhammada salla alayka allah wa maliku sama hada Xuseynu bil ara Xuseynu ngi nii ci ndener gi muzammalun bid dima muqatta'ul a'da Xuseynu ngi nii ci ndener gi ñu muure ko deret dagg ci ay cëram yaa Muhammada wa banatuka sabaya ni ko say doom a ngi nii yu jigéen ñi jàpp leen noonu la jooy ba jooyloo bépp xarit ak bépp noonu nañ leen jëlee ci Koofa yóbbu leen ci noonu lañ leen jëlee ci Karbala yóbbu leen ci Ibnu Ziyad daal di waajal jigéen ñi ak gone yi yóbbu leen ci Yasid ibn Muawiya di bopp yi dugg see ak jigéen ñi ak xale yi ci Yasid daal di woo kilifa yi Saam yépp ñu toog mu wax Ali yi mu ndaw Zeynul Abidin ni ko yow Ali yu sa baay dafa dog mbokk gi doxal sama diggante moom réere sama ak xëccoog man sama nguur loolu tax yàlla def ko lii mu ko def Ali yu tontu ko ak kooku ngoneem ne ko ma asaaba min musibatin fi l ardi wala fi samaai fi l ardi wala fi anfusikum illa fi kitab Yasid wax doomam jooji ni ko muy di Xaalid ni ko tontu ko Xaalid xamut lu mu koy tontu Yasid ni ko nee ko ma asaabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kasir lu leen jot ci musiba rek yéen a ko fàggul seen bopp ginnaaw bi nag mu daal di leen di woddu yónni Nu'man ibnu Bashir mu ànd ak ñoom yóbbu leen Madina wax nañu ne ba ñu àggee Madina ñëpp dañoo daal di yooxu jigéen ñi Bani Haasim yëpp yooxu waaye ka fa nekkaloon Yasid dafa daal di wax rek ni yooxu yi moom dañ koo faye yooxu yañ doon yooxul Usmaan rek yooxu ya jigéen Usmaan doon yooxu rek moom la waa Bani Haasim fayaat ni di yooxu mel ni kon ak kujje gi doxoon ci kaw ca maam ya daal dafa wéy rek di feeñ ci diggante boobu wax nañu ni Yasid bi ñu andee bopp Xuseynu dafa wax ne xam ngeen lan moo andi Xuseynu lan moo yóbbee Xuseynu lii ñu ne ko déedéet mun leen dafa wax ni dafa jàpp ni baayam moo gën sama baay ndeyam moo gën sama ndey yonente bi maamam moo gën sama maam kon moom moo ma gën kon moo ma gën a yaay ci mbir mi daal di wax ji mu wax ni baayam moo gën sama baay loolu moom sama baay ak baayam dañ ci nekkoon di xëccoo xam ngeen ko yàlla faral kam dox àtte wax ji mu wax ni ndeyam moo gën sama ndey giñ naa ne Fatima bintu rasulillahi moo gën sama ndey wax ji mu wax ni maamam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën sama maam giñ naa ne amul benn jullit buy gëm yàlla gëm bis penc